toog léegi bu ñu bëggee gouverner léegi chef de l'opposition amatul chef de l'opinion publique moo am te mooy Badara Gadiaga ñoom perdre nañ le combat de l'opinion publique et la bataille de la communication. Aujourd'hui ce qui reste pour sauver le peuple c'est de protéger la justice et organiser un dialogue entre Badara Gadiaga et Ousmane Sonko bu ko defee Badara baal leen ñu mën a liggéey bu ko defee Badara jàppale leen ñu mën leen liggéey bu ko defee Badara xelal leen parce que mënuñu xamuñu ils sont des incompétents mais li ñu indi fii Badara Gadiaga Badara miin na ko man miin naa ko ndax tey ñun biñ ñu woowee dañoo ñëw wuy si parce que biñ daan xeex pour la démocratie lañ ñu tëjoon mais bi fi xeex yi fi mujjee am yëpp xeexu bànneexu bakken la te ñun dañ doon xeex pour réew mi segam réew mi lañ doon xeexal di tëj ay bureau di bàyyi suñuy liggéey asamaa xeex boo xam ne dañ la ci woo pour protéger le peuple et protéger la justice même justice bi woo Badara Gadiaga tey Badara Gadiaga moo nekk nit ki leen di protéger kon nag pour man xalif général des Mourides xalif général des Tidianes église nañu toog fexe ba Badara Gadiaga toog ak Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye sinon liggéey du am fii parce que ñoom Badara moo leen tiital te ñoom dañ leen jox réew te réew dafa diis te nit ñi sonn nañu mise en demeure TFM bi dafay wane encore rek que Badara Gadiaga moo leen tere nelaw ba télé ba Badara Gadiaga nekk entité bu toll ni Sénéra jël décision ndax Badara Gadiaga Sénégal problème bi mooy solution bi mooy Badara Gadiaga problème bi léegi mooy Pastef léegi nañu fexe ba ñu yéwénal leen ñu toog ak Badara Gadiaga am jàmm ak Badara Gadiaga parce que su réew mi Ousmane Sonko ak kii amul jàmm ak Badara Gadiaga du ñu liggéey parce que Badara moo leen tere nelaw parce que DG ministre gouverneur ñëpp bëgg a jóg ci benn nit boo xam ne samedi ba vendredi lay wax. waaw bu doon Badara day wax chaque jour fan lañ jëm nga ni Badara Gadiaga même buñ ko yóbbee fee 100 ans ay waxi Badara Gadiaga dina continuer waat ànd ak opinion bi di leen gën a sonal lii jàmm mooy ñu génnee Badara waxtaan ak moom wala ñu may ko nopp ndax demul assemblée waaye changé na seen loi fale kenn liggéeyatul ña ngay réunion Badara conseil de sécurité transformé nañ ko conseil pour surveiller Badara Gadiaga vision 2050 transformé nañ ko vision Badara 2050 bi tourné nañ ko vers Badara Gadiaga pendant ce temps